xawma lan mo tax ñu ñewlal seen sijaada tok il faut ma laaj len ko gis nañ len ngeen ñewlal seen sijaada tok salma lu xew salam aleikum wa wax ci public duma yomb tay nax du luma gënal waye seuss motax ñu ñew tok fi ni tay biñuy wacc sax xalaatuñ xol bu tang lañu wacce escalier yi ñew lal fi suñ sijaada li tax litax nak suñu xol tang c'est parce que licence bi ñu jël ñu tay ñun ñi njabotu Sidi Lamine dañu gis nim sonné pour am ko amana nit ñi xamuñ dañu tok rek gis wal fajiré obina radio obina télé mais ñun ñi ñoo gis sacrifice yi pa bi yépp def ñun jabotu Sidi Lamine at yi mujju lañ xam suñ papa nax biñuy nek xalé ba biñuy mag pa bi day liggéey pa bi duñ ko gis pa bi wal fajiré rek lay xéxal pa bi wal fajiré rek lay dundal journée yépp fi lay nek di xéxal sénégalais yi licence bi daf sé sonu bala mu koy am licence télé bi ñu jëlal ñu tay daf sé sonu nit ñi mënuñ xam dañ ko ko refuser ay yoon mu jëm dem ci satellite bi lu nekk mu def pour am ko té lolu defuko pour alal defuko pour dara lolu nit ñi xamul télé amul deureum télé ay bor la pa bi def na lim am yépp daf ko défaat ci télé bi sacrifier njabotam sacrifier lepp pour yeen sénégalais yi pour ñu informer len tout le temps lolu rek mo doon xéxam nañ informer sénégalais yi nax information moy éclairage sénégalais bu xam mom koku lañ léral jamonom pour mu mëna jël décision yi gën ci dundam donc tay xol bu tang rek motax ñu wacc ndax dañoo gis xex bimu def sacrifice yoy tay ci ñaari fan demb ak tay ñu toxoñ ko ni jël licence bo xamne nit ñi suñu xamone nim xex ba am ko kon nak tay yeen ci si yeen dal la des sénégalais ñun mënuñ def lu upp li wacc lal suñu sijaada delo yépp ci loxo yalla ci yeen rek la des ñun mënuñ def plus que li yeen la xéxal bëgg juggé fi suñ mag bi jël relève bi xéx ba dégg ngeen conséquences yeen yëf yi am tay coono bim sonn donc yeen ya leen di xool ndax da ngeen bëgg continuer di am information ndax da ngeen bëgg Sénégal ñuy continuer di léral seen jamono fi Sénégal yeen ya leen di xool ñun mënatuñ def plus qu'on a fait merci Allô. Alors. C'est Salma wax na ba paré. Oustaz waaw. Mohamed dina am solo ñu wax leen ki doon wax sank lan la ak nan la ko Sidi Lamine formé te famille yépp non la leen formé pour wax rek ne sidi dafa duggé ci aduna buntu bi gëna jafé waye itam xamone na ni du éternel motax mu yër njabotam d'abord waye jangal leen ki ngeen doon dégg légui mo fi nekkal journal bobu ñu tuddé le monde ku nekk xam na ko bu ko neexoon mu nekk France yef yi di dox nga tok muy dox waye ñi ñew pour continuer mission bayam ki nekk ci wétam itam la même chose walu pensée walu philosophie la spécialisé wu waye mu ñew di japp ci liggéey bi doomu sidi yépp ko ci jappul kenn par kenn loolu la ñi ay symbole lañu ñew rek tok ni té tok bi dama japp ne message la bo xamné war nañ ko décortiquer bu baaxa baax ñaari doomu sidi tok ni lal sijaada tok ne dañu tej wal fajri motax ñu tok loolu yaakar na kiko tej war na ko ubbi legi warul xaar ba suba ba ca top yen yi min wal fajri
amna ay jingle yo xamne da ngeen len di deg walfu info nangam mo am tik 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 nonu jingle walfu yi jekk yoyu ñom seen voix la fekk ay xalé yu ndaw lañu xamu ñu won sax lañuy wax jamono yoyu ñoñu ñoo nek ni tay tok ñu ne dañu tej wal fajri ci Sénégal bo xamne Sénégalu démocratie la Sénégalu kilifa diiné la lolu yaakar na warañ ko sétane mu continue képp ku ci wara wax té waxo ca sétane nga mo xam ak kiliftef ba nga wara mëna yoré sa responsabilité fu mu wara tollu kenn ku ci nek rek war na ci waslu ak ndax yefu askan wi la wayé di yefu njobot wala yefu ñi fi xé Mohamed waaw oustaz man je pense que j'avais les larmes aux yeux parce que neexul ci li man dama ci prof ndollu lancer ben message kilifa diiné yi Sidi Lamine c'est vrai que njitu société la won mais ku ne xam na ne kilifa diiné la mu nekkon ak ñom am ko leen ko xamne daf ko sekkon ak wa ci wa won sekk ko ak wa Touba sekk ko